li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna. aouzu billahi min asheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa alihi ajmain. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ndokkeel ci bis yu tedd yi ñu génn, di leen ndokkeel it ci xew-xew bu mag bi ñu dëgmal te muy sëriñ Mouhamadou Mountakha xafidahullahu taala wa raa woote yi mu woote yëgle ne daa fas yéene tàmbuli liggéey bee jëm ci jàngu bi muy tabaxal sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, jàng bu mag a mag di xéewal gu rëy goo xam ne képp ku di jullit sa xol sedd na ci. ñëpp it ñi ngi ñaan sunu boroom defal ko ndimbal ba nii mu ko tàmbalee mu sottale ko noonu. ñu teew fii nag ci kër sëriñ Ahmad Badawi mi nga xam ne lu bari ci liggéey boobu sëriñ ci loxoom la ko teg, mu ànd ko ñi mu ko àndal mu baax lool. kon ñu war a leeral nit ñi liggéey bi dëgg-dëgg lu mu doon ak lu ci war nit ñi. liggéeyu xam-xam bu rëy la, mébétum sëriñ Tuubaa la noonu ko sëriñ bi waxee. ay kilifaam naaloon ci ay jéego suñu borom dogal tey nag moom mu ñëw war ko àggale. lam ci war a def lépp mu def ko, ñam ci war a diisool ñëpp mu diisoo ñoom ba tey nag mu àgg ci ñu war a tàmbali liggéey bi. ñu xam ne àllarba ji di ñëw incha allahu taala di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rabiul awwal mu weeru gàmmu mu fas yéene tàmbali liggéey bi ànd koog mbokki taaliba yëpp, ànd koog njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye ànd koog mbokki jullit yëpp. ndax lañ cey séenu bu noppee xéewal la goo xam ne dana jëmmal la Cheikh Sidi waxoon sëriñ mag bi ni acheikhu ahmadu niamatun awlaha hadil xalaiqa kullaha mawlaha. xéewal goo xam ne daj àdduna ndax ñëpp dañ jariñu te sëriñ Tuubaa ko noonu la ko bëggee woon, ni ko sëriñ Mbàkke bu sa waxee ne ñetti mébét lañ xamal sëriñ bi muy ñibbi si Tuubaa. bokk na ca daara joo xam ne fu ne la nit di bàyyi ko di fi jàng si xam-xami lislaam yi. mu mel ne tey loolee la sëriñ Mouhamadou Mountakha bëgg a jëmmal. kon liggéey bu am solo la boo xam ne baax na taalibe yi xam ko, ndax xam gi dana tax kenn ku ne xam la ca war. dana tax it ñu xam ne liggéeyu ñëpp la, kenn ku ne foo mën a nekk ak dayo boo mën a am sa wàll nga ci liggéey bi. na am na loo ci mane la war nga caa taxaw. lu ci waaye defit nag jëfu judul sànku la, yiw wu amul fu app la. loolu yonent ay salaam di wax ne ku tabaxal yàlla néeg bu toll ne tàggum picc yàlla tabaxal ko njënd ci aljanna. boroom xam-xam yi dañuy wax ne jàkk mënta tuutee noonu, waaye waxin la ci ku participer ci jàkk lu toll noonu. liggéey bi it foofu lay dugg. kon bu ci kenn xeeb jëfam, waaye ngir nag ñëpp mën leen a leer, kenn ku ne am xam lam doon dëgg-dëgg, moo tax tey ñu bëgg sëriñ bii nga xam ne moom la sëriñ bi tegoon lépp ci loxoom mu ànd koog mbokki jullit mbokki taalibe yi yëpp bañ liggéey ci liggéey bu rëy. danañu leeral li ko ci sëriñ bi dénkoon lan la ak lan lañ ci def ci kanam it liñ ciy seen lu mu doon. kon ñu bàyyee lañu ak sëriñ Ahmad Badawi ginnaaw buñ ko ñaanale moom itam sunu borom defal ko tawféex. doon na koo xam ne it li sëriñ bi doon seenu ci moom ba tax mu dénk liggéey bi, ñi àndoon moom liggéey bi xam nañ ne mate na ko ci ubbiku, ci woo ñëpp, ci yaatal ñëpp, ak it ci nangoo déglu ku ne. ba sunu bam tey dogal diir bu gàtt boo xam ne sëriñ bi ci boppam wax na ko buñ ko doon liggéey dëgg-dëgg ci yeneen i barab dana jël ci waxtu, jël ci alal loo xam ne dana jéggi dayoo. waaye mën nañu wax ne ci fatara qiyaasiya ci la sottal liggéey bi ci anam goo xam ne it nag mënee sut a gis liggéey bu gën rafet noonu. kon loolu lañ bëgg sëriñ bi leeral ko ko defee mbokki taalibe yi xam ko, xam liñ jëm lan la, waaye xamit su boobaa taxawaay ban ma lañ ci war. kon sëriñ ñu ngi lay jébal kàddu gi. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd bu sell
di ko jëmale ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sun borom bàyyi ko fi te may ko wér ba yéene yi mu yéene liggéeyal sëriñ bi yëpp mën ko yeggale ni mu ko bëggee. di nuyu mboolem mbokkam yi xam ne moom la bokkal sëriñ bi ak ñi nga xam ne mboolem ñooy njabootu sëriñ bi ak yoonu murit ak mboolem mbokki jullit yi képp koo xam ne dana déglu waxtaan wi di am mbégte mu rëy rëy ci sof rek ci li nga xam ne alxaaji sëriñ wax na ko muy liggéey bu am solo boo xam ne dafa bokk ci naali sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñëw fekk mboolem kilifaam yi ak ñi ko jiitu woon dox ci jéego yu bare bari mboolem waajuram yi nga xam ne itam yàlla dogal na jotuñu woon a toogaayu sëriñ bi ñëpp ci liggéey boobu lañ nekkoon muy yar nit ñi di leen jàngal mu ñëw nag bi ko yàlla tegee ci jataay bii mu wax ne li mu bëgg a tàmbalee mooy liggéeyal sëriñ Touba ci ndaw ñi mu yar leen jàngal leen waaye tàmbalee ko nag ci àggale naal boobu nga xam ne sëriñ bi daf ko naaloon bind ko bàyyi fi wax ne sunu borom defal na ko te wax na ni te moom lépp loo xam ne ñaan na ko sunu borom wala mu bind wax ne sunu borom defal na ko na mu ko bindee noonu la ko sunu borom defee lu ci waxtu wu jot nag lu ci waxtoom jot rek dana taxaw ndax wax na ne wa annahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma talabtu ñun nag nuy sant yàlla bu baax a baax di sant Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu waaye di sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci tawfiix ji nga xam ne defal nañu ko mooy liggéey bu màgg bu rëy bu sell bii mu tawfeexal ñu boole ñu ci liggéey bi ndax xam nañ ne jëfi sunu borom la ju mu may sëriñ bi ba noppi te faaw mu am kon nag bokk ci mooy tawfeex la rek ndax ni ko wala fi di waxee rek dafa mel ne rek bërigo buñ teg ci mbartaal muy dem kon ku ci teg sa loxo loolu tawfeex la waaye boo ko ci tegut tam dana jàll waaye kon ñun ci turu Rawdu Rayaahiin mi nga xam ne moom la sëriñ bi jiitaloon ci liggéey bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ci jàpp te ñu bari lool macha allah dañuy njëkk a tàmbali moom jagleel sëriñ bi ak cant ñaanal ko itam xam ne lii ñu defal tawfiq la waxtu wu ñu toogee nag dañuy soññente di xayma loolu lu mu toll ndax ñu gën a laxasaayu mën ko def ni mu ko bëggee bi mu ko waxee nag ca jataay bu tedd bu sell boobee nga xam ne ca la joxe woon kàddoom ya mu doon kàddu yoo xam ne leer na nañ dara desu ci wax ne lii laa bëgg ngeen taxawalal ma ko dañ ne kat kon bala ngaa def dara da ngay xam lu mu doon kon nañ daje waxtaan xool jàngat li nga xam ne moom la sëriñ bi sàkku ci noonu bisub altine la woon talaata ci àllarba ja lañ daje ci kër sëriñ Touba ga mbooloo mu takku tase fa nu déglu waxi sëriñ bi déglu ko ay yoon bind ko ba mu leer nañ ñu ne nag kon jàpp nañ ne lii daal la sëriñ bi sàkku ci noonu nañ fexe nañ ko jëmmale ndax moom ci boppam dafa wax ne dafa bëgg jàngukaay boo xam ne dafay tàmbalee ci ki dal baasiin ba ci njobaxtan la mooy fi gën a suufee ba fa gën a kawe kon bàyyiwut kenn ku bëgg a jàng bàyyiwut wenn xeetu jàngin boo xam ne des na ko jànge bu am njariñ nu xalaat ne kon loolu dañ koy def ñeenti xaaj yu bokkul bi ci njëkk mooy njàngum alxuraan mi ci lañ war a tàmbalee ndax xam na nu ñu sëriñ bi moom alxuraan mooy léppam mooy alalam mooy ab soppeem mooy wéttalam mooy ab doktooram mooy li nga xam ne moom la ko sunu borom may mooy li nga xam ne moom na ko ci gépp anam goo xam ne dees na ko moomee mbir tam lew la sëriñ bi moomee na noonu alxuraan kon alalam kon koo koy liggéeyal ci ngay tàmbalee Cheikh Mouhamadul Muntaxa itam ci la bëgg a tàmbalee ñu xal naa ne kon dañuy def daare alxuraan joo xam ne dong bi bu fi duggee ci juróom-benni at incha allahu def fa juróom-benni at muy fukki at ak ñaar dana mokkal alxuraan dana beqi bind kaamil jàngale fii nag xam-xam yi nga xam ne yi mënta ñàkk la ci diine loolu ñu dénk ko ay borom yi xam-xam yoo xam ne macha allah ay jàngalekat lañ di ay taalibe doon itam njabootuk sëriñ bi di ñoo xam ne wóolu nañ seen xam-xam wóolu nañ seen jikko yaakaar nañ loolu itam seen pas-pas ndax liggéey bi day liggéeyub sëriñ Tuubaa kon ñi ciy def dañ leen di tànn yàlla dogal ñu def ci liggéey bu sell boo xam ne gone gi fi mu dale baasiin ba muy beqi bind kaamil lu mu fi war a def tënk nañ ko waxtu yi mu war a jàng waxtu yi mu war a noppalu waxtu yi mu war a nelaw waxtu yi mu war a bër waxtu yi mu war a toog ñu di ko waxtaanal ci diineem di ko ci yarub diine boo xam ne xëy na àggagut ci man koo jàng ci téere waaye ñu di ko yar mu di ko xam waxtu yi nga xam ne sax moom la war a nelaw lépp xayma nañ ko jàpp ne loolu bu ko defee ñeenti at bu ñeenti at yi matee bu ko yàlla dogalee dana mokkal alxuraan waaye mokkal alxuraan ak wattu ko nag bokkul wattu alxuraan dafa jafe mooy téye ko ba dootu rëcc ñu ne kon dañ ci tegaat ñaari at yoo xam ne dafay beqi di tari nag ci li nga xam ne moom la weesu
kem kàttanam. am na ñoo xam ne juróomi isib la ñuy def, am na ñoo xam ne fukki isib ku ci nekk lam kàttanoo loolu dana ko def ci diirum ñaari at. waaye nag ñu di ko tëralal téere sëriñ bi, téere xam-xam yi nga xam ne yi mënta ñàkk la, nga xam ne da koy mokkal ni mu doon mokkale alxuraan. bu yàlla dogalee ñaareelu at ba muy bind kaamil bay noppi dana fekk li ëpp ci li mënta ñàkk ci téere yu njëkk yi muy téere diine yi moom jàng na ko mokkal ko ni mokkale alxuraan. nga xam ne loolu da koy yóbbaale mu ànd ak moom ba soob sunu borom subhaanahu wa taala du taqali ko ak moom. mu amaat nag geneen wàllu gu ci topp ndax xam-xam alxuraan itam xam-xamay tax ñu mën koo jariñoo boo mokkale alxuraan yi da ngaa war a jàng xam-xam boo xam da nga ko mën a jariñoo. ñu teg ci daaray majalis nga xam ne nag fu xam-xam àgg ci dëkk bi ak ci yoonu murit ak ci réew mi moo ko fa yeggale mooy njàngum xam-xam di ko jàng ci njàngin mi nga xam ne mooy nu baaxoo fii ci Sénégal Touba ak fii ci këri diine yi Sénégal yëpp muy doon lu jataay bu am solo. ñu dénk ko ay boroomi xam-xam yoo xam ne it ñoom ni ma waxoon ci ñu njëkk ña wóolu nañ seen xam-xam lool wóolu nañ seen jikko lool waaye dañ caa nekk nag ñoom itam di jàng ko jàngale ndax nit ki mën naa jàng lu bari waaye boo jàngalewul mën naa am lu ci rëcc wala mu des waaye ñi nga xam ne nag dañ cee nekk di jàng ak di jàngale loolu la sëñ Mbacke Abdourahmane mii moo ko jiite ànd koog boroomi xam-xam yu bari lool yoo xam ne ni ma ko waxee woon rek wóolu nañ seen jikko wóolu seen xam-xam yaakaar seen pas-pas loolu itam ñoo yor liggéey bi jàng ci dëkk bi nag jànginu sëriñ bi ak njànginu yoonu murit ñu fas yéene loolu ñu dugalaat ko ci gone yi loolu nga xam ne ñi mokkal alxuraan fii mu nekk nii ñoom mën nañ cee daal di tàmbali bu sëriñ bi joxee ndigal foofa itam njàng ma dañ ko gën a dëgëral mboolem liñ fi daan jàng muy téere sëriñ bi ak téere yi mag ñi nga xam ne njabootuk sëriñ bi daan nañ ko jàng wala sëriñ bi daan digle ñu di ko jàng wala mu daan ko jàngalelu yooyee moom moo ci jiitu waaye ñu xalaataan nag yeneen ni xeeti xam-xam yoo xam ne lislaam soxla na ko àddina soxla na ko mënatut a ñàkk ci jamono ji ñu boole ko ci def ko anam goo xam ne itam dañ ko def ñetti marxala yu bokkul nga xam ne benn bu ci nekk waxtu wu ne dañ koy xayma di xool ba xam lim jàng mi ngi koy xam ñi koy jàngale itam ñu di leen tàggataat ñoom di yokkaat seen xam-xam waaye di leen nattu ñoom itam ba xam ñu ngi jàngalee ni ñu war a jàngalee bala moo jéggi benn marxala wala benn niveau di jàll ci ba ca des dañ koy xayma ba xam ne mën na ko nga xam ne bu àggalee ñetti niveau yi moo ko génne ca université ba nekk ci bitim réew te jàng ci wàllu xam-xamu diine ñooy tolloo daraja wala ñooy tolloo mustawa lépp lu mu war a xam ci diineem dana ko xam li nga xam ne jamono mënu koo ñàkk ci xam-xam yoo xam ne ab jullit da ko war a xam yooyu yëpp da koy yóbbaale bu ca génnee diplôme ba mu fay génne itam dafay doon boo xam ne daf koy amal njëriñ fu mu mën a dem ci àddina bi muy fii ci Sénégal ak ci biti Sénégal ñu xool njàng yi fi nekk itam muy daara yi fi nekk ndax ni ñu ko waxee sëñ bi manhaj la tërallu wala système wala modèle éducatif boo xam ne day doon bu Touba waaye nag doon bu àddina doon bu Sénégal ndax ñëpp a koy mën a jëriñoo ñu ne école yi fi nekkoon ñaari xaaj lañ ñi nga xam ne njàngum arab lañ doon def ak ñi nga xam ne njàngum meneen njàng mi lañ doon def ñi nga xam ne njàngum arab lañ doon def gis nañ ne moom kenn xamul mu amul loo ci yokk wala loo ci wàññi baax na lool ci wàllu xam-xamu diine ci wàllu xam-xamu loxol arabiyya bi nga xam ne mënta ñàkk ngir nit ki mën a xam alquranul karim mën a xam diineem waaye nu bëgg caa yokk nag njàngum xarala mooy matière scientifique yoo xam ne wala mawad almiya yoo xam ne itam bu ko nit ki yóbbaalee gone gi bu ko tàmbalee ci suuf ba ca kaw waxtu muy àgg ci war a dugg université wala muy am bac bépp xeetu njàng bu mu bëgg a jàng dana ko mën a jàng sëriñ bi nag foofu daf nu fee soññ loolu tax na ñu gën a sawar loolu gën a ñeme ndax keroog bi ñu waxtaan daf ne nit ki dafa war a nekk ca liggéeyukaayam ba waxtu julli jot mu dem jiite ci jàkka ja dellu si waat àggaleb liggéeyam ci misaal daal docteur boo xam ne day nekk ca bloc opératoire ba di xool montaram nga xam ne day xalaat diggante bi nga xam ne war na cee def liggéeyam ba àgg foo xam ne dana mën a noppi ci ki muy liggéeyal dem sol mbubam dem jiite jàkk xutba jiite jumaa dellu si waat sulaan mbubam àggalub liggéeyam loolu sëñ bi mën a waxal boppam nga xam ne kon dañ cee bëgg a boole ay xarala yoo xam ne bépp xam-xam bu lislaam soxla rek wala diine soxla ko àddina soxla ko dañ ko war a jàng nga xam ne wala mu nekk ca liggéeyukaayam saa bu waxtu jotee mu jiite ñam bokkal liggéey dellu si waat defub liggéeyam non nit kooku la sëñ bëgg loolu tax njàng yooyu nag ñu bëgg cee dugal mboolem xeetu njàngum xam-xam moo xam dañ ko soxla ñu yóbbaale ko ci ndaw njàng mi nga xam ne moo fi nekk itam di meneen njàng mi nga xam ne dañuy jàng tubaab wala yeneen làkk yi mu doon njàng bu am solo muy école yoo xam ne lii éducation nationale di jàngale dañuy jàngale di njàng mu am njëriñ waaye ñu bëgg nag boole ci njàngum diine nga xam ne nit ki bu boobaa itam li kee amoon bu njëkk moom lay am moom itam lu mu bëgg a jàng mën na ko jàng waaye bu noppee nag daf koy boole diine saf sàpp ci moom ñu jaarale ko nag ci njàngalem Serigne Touba ak njàngum tasawuf bu sell bii nga xam ne mooy tasawuf as-sundi bu ca génnee ëllëg ak si biir moom itam fu mu dem dana gañee
ëppale ñi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk luñ jàng te jàngewuñ fii ci dëkk bi ndax lañ xam dana ko xam wala mu man leen ca waaye nag day diinam da cay mat sëkk dana mën a doon ilimaan dana mën a doon koo xam ne bu ñu soxlaa xukmu shar'i yi laaj ko mu mën ko wax moom ci boppam waxee su ko moom lu mu soxla moom moo koy xamal boppam man koo jëfandikoo boppam na ko lislaam bëgge kon kooku mooy ñetteelu njàng mi wax naa daari alquran ji wax naa daari majlis bi nga xam ne dafa am solo lool te sunu mbokk mu baax mi di sëñ Mbàkke Abdourahmane jiite ko moom mbooloo mu bari mi ngi ko àndal wax naa itam njàng mi nga xam ne mooy njàngu madaris yi fi nekk wala école yi nga xam ne moo fi nekk te ñu bëgg koo dooleel gën koo dëgëral ndax sëriñ bi dafa wax ne mboolem njàng mi fi nekkoon ak jàngalekat yi fi nekkoon day ànd ak ñoom dooleel leen dëgëral leen ndax xam ne ne lii muy def yëfi sëriñ Touba ñoom itam njabootuk sëriñ bi lañ kon fañ nekk moom lañ fa nekkal loolu danaa leeral rek bi sëñ Mamoor di ubbi jaame am bee ba mu nu fay yebal daf caa wax ju am solo xam leen ne loola liggéeyub sëriñ Touba la sëñ Mamoor si boppam itam daf ko sàkku ci moom ne ko dama bëgg faw nga ñëw ma teg caabi yi sa loxo ndax lii sëñ Touba ko moom te yaay sëñ Touba ba nu fa demee itam nettali nañu la am solo li tax ñu xam ne liggéey bi daf koo xam wax na ne ba Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati di taxawal liggéeyam boobu cër bu mag a mag la ci jox sëñ Mouhamadul Muntaxa mi daanaka mën nañu wax ne li ci ëpp bokkoon na ci ñi jiite woon taxawal ba wax na ma ci làmmiñam ne bañ ko yëgle itam moom moo doon dawalal boppam otoom di wër réew mi ànd ak sëñ Moustapha Abdourahmane Lo ak keneen dem di ko yëg sëñ Maxtaar bu sa defe naa ñu dem di ko yëgle nee na boobu mooy dawalal boppam nee na bari na këri diine yoo xam ne ci boobee ca la fa mas a dem ca la fa njëkk a dem bokk kon moom lii muy def dafa yàgg ci moom ndax ba mu ci sëñ Abdou Wadoud Bousso nga xam ne ba mu ci tàmbalee yëngut ëpp na juróom-benn fukki at waaye nag ni mu ko waxee ay kilifaam ba ñu fi nekkee daf leen a bàyyee woon ak seen bopp bàyyi woon leen ak boppam waaye teewut ku ne xam na liggéey bi mu daan taxaw ci diine ak ci jàng ak jàngale mësta dakk bi ñu jógee ci ma kon loolu moo tax rek ñuy wane fonkeel gu mu fonk ak xam gu mu xam lim ñuy defloo ak xam gu mu xam njëriñ bi waaye nag yëfi sëriñ bi lu jot rek waxtoom day ñëw ñeenteelu marxala bi ci topp nag muy ñeenteelu njàngin wi mooy njàng mu kawe mi ñuy wax université nga xam ne kon dañuy wax ne njàng mi dafa tàmbalee ci suuf ba ca kaw lépp lu yóbbaale bàyyiwul menn xeetu njàng mu am njariñ bàyyiwul itam kenn ku toll ci jàng te bëgg a jàng xam-xam bu am njariñ bi mu ñëwee njàng ma ca kaw nag ñu xam ne ku wax yoonu murit wala jàngukaay bu ñëw Touba moom jàngukaay l'islam ngay wax jaamia Touba moom jaamia islamique université Touba université islamique la ndax sëriñ bi moom lépp l'islam mooy léppam waaye l'islam it mooy àddina l'islam mi ngi tegu ci alquranul karim te alquran bàyyiwul dara fépp fu ñu yem ci wàllu xam-xam wala ci wàllu luy jëmale kanam nit ñi wala luy dundal suuf di dundal li nekk ci kaw suuf di génne li sunu borom def ci suuf ak lim def ci jaww ji ngir doomu aadama mën koo jariñoo fuñ ci yem suñu xel fa àggagut wala sunu yitte ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxee sunu himma moo des waaye sunu borom yemale wuñu fenn alxuraan ji nga xam ne itam mooy laltaay ji mooy fondement bi mooy ndey yëpp xam-xam bàyyiwul dara maa faratna fil kitaabi min shay kon fu ñu yem rek ñoo fa yemale suñu bopp wala àggaguñ fa waaye danañ fa yegg si moo tax bu ñu waxee ne njàngum lislaam mooy bàyyiwul menn njàng mu am njëriñ sëriñ bi ne kon bu ñu waxee njàng mu kawe itam kulliyat diraasatil islamiyya la ñuy wax nga xam ne ki génn ci daara ji jaar ci majalis bi wala mu jaar sax ci njàngum école yii fi nekk bu noppee mën naa dem ci université ba lépp luñ jàpp ne foofa la ko yàlla gën a def ay mawhibaam gën faa jëmee wala foofa la kàttanam gën a jëmee wala foofa mooy njàng mi ñu gën a soxla mën nees na ko faa orienté mu jàng ko bu ko defee bu ñëwee foofa nag dana fa fekk kulliya charia al islamiyya boo xam ne bépp xam-xam bu aju ci wàllu l'islam ci anam gu toll foofa nag ci niveau bu universitaire dana ko fa jàng bu dee ci lu aju ci wàllu alquranul karim moom mooy ndey ji mooy fondement bi ni ma ko waxee woon lépp lu aju ci wàllu xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu aju ci xam-xamu sharia ak xam-xamu fiqh ak ya ci aju dana ko fa jàng lépp lu aju ci xam-xamu diine rek da ko fay jàng foofa itam nag ñu am fa wàllu goo xam ne dañ ko fa jagleel tasawuf ndax sëriñ bi ku ne xam na ne moom moo tasawuf la tasawuf ak sunni yi waaye nag ñu jagleel ci biir tasawuf itam benn la sax waaye ñu jagleel ca nag xisma boo xam ne moom ak dirasatil muridiyya lay doon wala étude de la muridiyya nga xam ne moom sëriñ bi lañ fay jàngale njàngaleem sëriñ bi ak sëriñ bi ni mu doon yare ñi mu àndaloon li nga xam ne bind nañ ko ci moom njabootam gi li nga xam ne def nañ ko ñi nga xam ne noonu la ñuy wattoo liggéeyam bi sàmm ko ba mu yegg si fii ni ñu ko sëñ Mountakha Cheikh Mouhamadou Mountakha di soññee tey ñaan nu fexe ba dara bañ ci rëcc nu fexe ba ni nu ko sëriñ bi indilee muy loo xam ne amul fenn te ñëpp ko bokk ñëpp ci war a jariñu ñëpp ci mën a jariñu itam sunu waajur yu baax ya ak sunu kilifa yi ak mag ñi àndoon ak moom di bokkam ya sàmmal ko ba mu yegg si fii
sëriñ bi dénkunu waaye ñaanal nu itam nu mën koo sàmm ba nga xam ne danañ ko mën a tegaat ci yeneen loxo muy wéy ba ilaa yawmal qiyaama ndax liggéeyub sëriñ Tuubaa du yàqu fekk doomu aadamaa ngi fi dund rek warees koy jariñoo boobu itam ñu ne nag ku wax yoonu murit da nga wax liggéey ndax liggéey moom dafa bokk ci sax ci li ñu lislaam sant dafa bokk ci jaamu yàlla waaye sëriñ bi itam nag soññu ñu ci tàggat ñu ci yaroon ci ñim yaroon dañuy wax ne njaboot ak sëriñ Tuubaa kenn ku nekk jàngalekat nga fan yee rek biñ leen di waxtaanee maag alaaji sëriñ mi ak ñeneen dañuy koo ci jàpp rek da ngay def ne kooka moo gën a doonub jàngalekat ñi nga xam ne siiw nañ yor ay daara ak kenn ku ci nekk anam ga ngay jàngalee ku wax Cheikh Mouhamadoul Moustapha wax nañ ne dëkk bi moo fi njëkk a indi sëriñ Habibullah muy jàngale kon kooku teel naa taxawal daara Cheikh Mouhamadoul Fadel bi daaree jumaa ji noppee daarul maarif al islamiyya mi ngi fi ba fii mu nekk nii di génn ay borom xam-xam nga dem ci daari Cheikh Chouaïbou nga xam ne moom wax nañ ne sax bi fi sëñ bi nekkee kërug sëñ bi la woon doon kërug dalukaay bañ koy wax daaru naar waaye daara la woon wax nañ ne sax Cheikh Mouhamadoul Fadel ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha fa la ñu dale Cheikh Mouhamadoul Bachir ku wax xam-xam da nga ko wax kenn mënta wax ci taarixul sëriñ bi wala taarixu yoonu murit te tuddoo minanul baqil qadim wala nga tudd irwa u nadim nga xam ne kooku liggéey la boo xam ne itam léppam xam-xam la woon Cheikh Abdoulahi barkee du la ngi wax ñu ne moom li ñuy wax formation professionnelle moom lañ ci war di joxe misaal ndax moom defoon na kii boo xam ne waxuma la jàngale bañ fa doon jàngale waaye képp ku gan gu fa masaan ñëw liñ lay terale wala la ñuy jëfandikoo lépp ca li ci ëpp bokk ca daaru rahman gi lay génne Cheikh Mouhamadou Lamine mu mag ma nga xam ne li mu fi def ëpp ñeent fukki at wala la ci topp bëriwul ba fi mu ne lim bind boo koy jàng da ngay defe ne barki démb la fi jóge kon njabatuk sëriñ bi ñoom ñëpp Cheikh Ibrahim diggante bi li mu gàtt gis ngeen jëf yi nga xam ne def na ko Cheikh Abdoulahi al Ahad nag moom naal wii Cheikh Mouhamadoul Mountakha bëgg a tàmbali moom moo jëmmaloon barab bi nga xam ne moom la ko bëgg a mottalee Cheikh Abdoul Khadir nga xam ne moom xam-xam bu bari baak sell gaak jub ga dafa tax ba sax dañ ko lëkkaleeg listiqaama te ni ko sëriñ bi waxee wa axbaroo bi anna listiqaama nihayatu salaahi wal karama loolu kon doy naa yem foofu waaw boole itam koo ci tudd rek Cheikh Salih ku ne gis na Xelkom gis na daara yi mu samp gis na ñi mu defaroon nga xam ne foo jëm ci àddina bi jaxasoo taseeg ñoom rawatina liggéey bi nga xam ne moom daanaka Rawdu Rayaahiin nag mën nañ ne moom loolu dafa bokk moom itam ci ay sampam yoo xam ne dafa bokk ci li ko Cheikh Ahmadul Khadim jagleel Cheikh bu ñu ñëwee nag ci njabootam gi ñoom ñëpp rek koo ci tudd rek ba ci ñi nga xam ne dañ fee yàggutit ku ci ne def nga fi loo xam ne ba àddina yi tukki duutu fay waaw boo ñëwee ci ñi nga xam ne nag gannaawam nga xam ne jàppoon nañ ne bu alu Cheikh ñu baax ñi bu nu làqoo jafe-jafe dana am Serigne Touba feeñee daat kéemaanam wax ne nag moom mbiram moom day gën lu mujj day mel ne rek foofu lay gën a wone boppam waaw Cheikh Mouhamadou Lamine gis ngeen diggante bi gàtt li muy gàtt taxawaay bi rafet bi waaw sëñ Sidil Mokhtar nga xam ne moom itam gis ngeen macha allah liggéey bi moom doy na waar liggéey bi itam doonoon ba ko ñor ba moom itam mu tàmbali woon ko waaye nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha nag dafa mel ne moom la ko sëriñ bi moom nag moo bëgg ko yeggale nag ñu ñaan mu yeggale ko ni mu ko bëggee maa ngi waxtaan ak moom bi sax ne ko lii moom Bakar Feggu damaa jàpp ne Bakar Feggu la woon ndax ñu baax ñu ku ne jëf na ci ku ne laal na ci ku ne def na ci lu am solo waaye dafa mel ne nag ñoom itam yow lañ doon tàmbaleel kon yàlla na nag yàlla nga àggalee ko nañ ko bëggee woon te nga bëggee ko noonu bu ko defee kon ñu ne nag ku wax yoonu murid da nga wax liggéey ñu xalaat wàllu mbay te loolu dafa ànd ak yoonu murid doon baax ci yoonu murid am na sunu mbokk mu bind ab téere wax ne bi muy gëstu gis na lu mat juróom benn téeméeri dëkk yoo xam ne njabootu Sëñ Tuubaa ko sanc te fu ci nekk ay daara la waaye ay liggéeyukaay la te lañ fay def mooy mbay ñu bëgg nag fexe ba def ci jàngukaayu mbay boo xam ne nit ñi dañ leen mën a jàngal wàllu aju ci wàllu wér-gu-yaram itam moom itam bëgg nañ fee def ab jàngukaay boo xam ne dafay tàggat nit ñi ndax xool nañ ne dëkk bi fii mu nekk nii rek boo seetoon mboolem liggéeyukaay yi fi nekk yëpp sax laay wax néew na lool waa dëkk bi nekk ci li ci nekk lépp ñi fi nekk ñëpp feneen lañ jóge mën nañoo doon ay taalibe mën nañoo doon ñeneen waaye feneen lañ jóge ñëw fi te dëkk bi li fi nekk ci mbooloo wax dëgg yàlla war nañoo am nag tàggat leen ba nag li ëpp ci li ñuy soxla ñu di ko mën a def fii ndax ki dëkk ci dëkk bi bu mënee la ka jóge feneen man ca dëkk fi jàpp naa ne bu ñuy soxla moom la ñuy jiital soog a jiital yi nga xam ne ñoo dugg ci yàlla dogal na loolu itam professeur Lamine Gueye bi nga xam ne moom bokk na ci liggéey bi di jàmbaar bi ci taxawaay bu rafet yàlla dogal na moom wàllu googu moom ci ñi ci gën a xarañ la bokk mooy taxawal ay jàngukaay ay université waaye rawatina nag lu jëm ci wàllu faju ak wàllu wér-gu-yaram loolu moom nee na lu jàppale day doon loo xam ne dana mën a nekk bu soobee incha allah te yàlla dimbali nañu ba fii mu nekk nii mboolem yi ñu fi wax nii yëpp bu ci nekk noppi na
ba nga xam ne tey bu sëñ bi ne woon suba tàmbali leen liggéey bi bu subaa nu daal di tàmbali liggéey te nag fa gën a kawe nag lañ ko def ba ci wàllu statut yi nga xam ne mooy war a taxawal jàngukaay yëpp tëral nañ ko ci anam goo xam ne dafay dëppoo ak charte réewum Sénégal waaye ak charte mboolem jàngukaay yu mag yi nekk ci àddina bi nga xam ne ëllëg ak si biir ku fi jógee loo fi jànge foo dem da nga ko fa mën a jariñoo waaye ku nekk ci biti itam xemmeem ko da nga mën a ñëw jàng fi te li nga fi xamee foo dem da nga ko fa mën a jariñoo ëllëg ak si biir itam bu ñuy classé université yi ndax loolu la dañuy xool yi gën a kawe seet yi ci topp yi ci toppaat dañoo bëgg nag université Cheikh Ahmadul Khadim jaamiatu Cheikh Ahmadul Khadim bokk ci ya gën a kawe nga xam ne buñ dañoo bëgg sax ñu njëkk koo tudd wala buñ tudd teg ko ca ndax sëriñ bi la gën la am kon nag ku koy liggéeyal la waajtaay wa gën nga koy defal waaye tey bu sëriñ bi joxe woon digal ñu daal di mën a tàmbaleendoo liggéey yëpp noppi na ci diggante boo xam ne nag ni ko Alaaji Sëriñ waxe léegi jàpp nañ ne gën ngaa néew liggéeyam ñett jëm ñeenti at la woon waaye sëriñ bennu gàttandool boppam ak pastéefum nag mboolem ñi nga xam ne ànd nañ ci liggéey bi loolu tam kon noo ngi leen di sant ci tuuru sëriñ bi te kenn ku ci nekk la nga gën a baaxle la nga gën a man joxe nga ko génne nga ko ngir jàpp ne liggéeyu sëriñ Tuubaa la te loolu itam dafa am kilifa gu mag goo xam ne bi ñu tàmbali liggéey bi daf maa woowoon téléphone wax mu bayitu sëriñ boobu yi ne ma sëriñ bi dafa wax ne man dannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu lu ci tegu mu ne ko mënees naa wax ka Mustafa wala bi Mustafa mu ne ma lu muy tekki lu ñëw ci sama xel rek ma wax ni mu ko sàkkoo ni mu ko bëggee ni mu ko soobee fam ko sàkkoo nam ko gënale nam ko juboo lu ñëw ndax arab benn baat bi mën nga ko tekki yu bari bari lu ñëw sama xel ma wax ba mu bari lool mu ne ma lool ngeen am ndax Cheikh Mamadul Muntaxa mii fi nekkal Cheikhul Khadim wax ne lii laa bëgg liggéeyal sëriñ bi yéen ñii laa bëgg ngeen liggéeyal ma ko ne ma loolu mooy sëriñ Touba tànnal la ne la defal ma lii te bari nañu seen aajo faju waxtu wu ne muy gën di yokk di jëm kanam ba àddina tukki duutu yàqu dañoo dàkk bëggu sëriñ bi rek sunu borom tawfeexal leen ñu taseeg moom lañ def lu mu néew rek sunu borom defar ci seen faj ci seen aajo ba àddina tukki duutu yàqooti daal di yéen nag da ngeen a am tawfeexi dajeeg sëriñ bi mu wax ne lii laa bëgg ne liggéeyal ma leen ko kon nag liggéey bi foofu la toll ci mboolem nag bindeef yi fi nekk ndax dafa bëgg ànd ko nag ak mboolem yoonu murit ak mboolem ko bëgg lu baax te man ci ànd ak moom nu bëgg mu daal di koy defar nam ko bëggee ba mu sotti ndax dafa loo xam ne nit lay defar doomu aadama lay defar te bu taxawee bu ko borom bi subhanahu wa taala dogalee ba àddinay tukki nit ñi di ko jariñoo kon daal ñi ngi ñaan ñëpp kenn ku nekk fa nga mëne nga ñëw ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi xam ne liggéey la bu gëm jëm ci sunu borom liggéey la boo xam ne ci naali Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu la bokkoon liggéey la boo xam ne borom bi may na ko sëriñ bi ba noppi te lu mu ko may lu mu sunu borom du may di nangu lu waxtu wa jot nag day jàppandi kon ko am tawféexi bokk ci ña koy sottal loolu ak sant yàlla la di feddali nag ci turu Rawdu Rayaahiin ak mboolem borom yëngu ñi nga xam ne àndoon nañ ci liggéey bi ñoom ñëpp te yàlla dogal na bari nañ ni ma ko waxee woon ëpp nañ 4 téeméer ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñi daan teew di bokk ci liggéey bi waaye ñi daan bind seeni xalaat di ko yónnee ñi daan woote di wax seen xalaat ñi nga xam ne dañ ma daan woo man ci sama bopp ma ñëw ci ñoom ñu wax liñ bëgg lépp nu bind ko ak ñi daan yónni ay ndaw ñu ñëw di jottali seenub liggéey ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ñoom ci turu sëriñ bi waaye ñu ngi maase ñun ñëpp itam di sant sëriñ bi tawfeex jooju ñu defal di feddali sunu laxasaay nag ndigal rek la ñuy déglu soxlatuñ dara wutatuñ lenn lu weesu rek di déglu Cheikh Mouhamadoul Mountakha lum nu dëgg rek incha allahu taala dañ ko def na mu ko bëggee te ñaan sunu borom bàyyil ñu ko fi te may ko wér niñ ko tàmbalee woon ci ñaan ga ak mboolem ay bokkam yi njabootu sëriñ bi ak mboolem jullit yi ak doomu aadama yëpp ba yéen yëpp mën a àgg ci barke Cheikhul Khadim radiyallahu anhu jeexit mboolem ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a ànd ak sëriñ bi nga xam ne moom ñoo nekkoon ci kër ku tedd gi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ñu fa mas a jaar rek ak nu diggante ba mën a toll dafa bëgg ñoo ñëpp seen jeexit feeñ ci kenn ku nekk nag mooy seet na nga xam ne noona la ko cay feeñale waaye dafa bëgg ñoom ñëpp te loolu dimbale na nun ndax biñ koy gëstu def nañ ci liggéey boo xam ne bu dutoon liggéey sëriñ bi nii mënuñu ko xam nañ ci noo xam ne moom wax dëgg yàlla bu dutoon lii moom jàpp nañ ne duñ ko xam waaw yàlla dogal na nag duñ ne dajale nañ ñëpp waaye ñu ci bare bari day nemmiku nañ leen ba bind ko ci këyit am na ci ñoo xam ne sax seen jeexit xëy na taxatu ko fekki waaye ñëpp fexe nañ ba xam ci lu bare bari bokk kiyel ko sëriñ bu ko defee nag moom dana xool nag nu mu leen ci kiyee bëgg itam ñu tàmbalee ci juróom-benni at jëm kaw ndax xam nga ñi jàngalekat dañuy wax ne gone gi lu yees juróom-benni at xel mi du mën a gën a jàpp dëgg waaye li tàmbalee juróom-benn ak genn wàll jëm juróom-ñaar ñaare moom dana tàmbalee mën a jàpp dana mënal boppam itam yi mënta ñàkk ci moom te sëñ bi daa bëgg ñu féete fa nga xam ne mbooleem rek ñi nga xam ne dafa bëgg ñu jiitu ci mbooleem ñi nga xam ne
mooy ni mu ko waxee wuur bu njëkk bi àndoon ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci ñëpp di taalibe ak bokk yaag ñëpp rek. waaye itam fu mu mën a yegg nag rek ci mboolem murid yi ak mboolem jullit yi ndax yëfi Serigne Touba la ni ma ko waxee woon sànq amutub tënk amut barab bu mu yem amut nit ñu ko moom amut xeet wu ko moom lépp lu doomu aadama yëpp a ko bokk moo tax mu bëgg nag am ci xër ci tam lool xër ci ndax ñun lim bañ xalaatoon sax sëñ bi yokk na ko ñetti yoon te wutalu ko bu yemukaay nga xam dafa bëgg bu tàmbalee rek ñuy dox nag ndànk-ndànk waaye dafa bëgg daal fépp fu mu mën a yegg rek ñu yàgg ci gone yi daal dañ leen di yar ci diine jàngal leen bu baax a baax yar leen ndax sëriñ bi dafa fonk nu mu jàng lool waaye nag yar bi itam da ko fonkoon ndax dafa wax ne bu xam-xam bi baree te yar bi matewu ko ba moom lor rek lay jur wa kathratul ilmi bi ghayri adabi jaalibatun ilal ada wa taabi baydu sëriñ boobu lay jëfandikoo lu bari nga xam ne kon lu xam-xam bi bari yar bi da ko war a ànd ak moom rafetal ko dëgëral ko kon nañ leen jàngal yar leen waaye fépp fu mu mën a yegg rek bu soob yàlla daara ji dana fa yegg waaye mën xëj bi itam nag mën naa yaatu ba daj àddina bi ndax ni ko sëriñ bi waxee léegi yemul ci defar jenn daara maanaam dafay taxawal loo xam ne rek royukaay lay doon mu doon ab jum boo xam day tàkk di leeral fépp kum neex nag ku sopp itam mën a ñëw jël sa jum sof ko ca jël leer ga yóbbu feneen waaw te loolu dafay dugg ci sëñ bi waxoon rek waj'alhu maskana xurujin min zulam lin nuuri waaw nga xam day jëlee nit ki ci lëndamuk ñàkk xam di ko yóbbu nag ci leeru xam waaw mboolem loo bayit yooyu mu ñaanoon ci Tuubaa itam waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi daara jooju da ko yóbbaale fu mu jëm jum buñ ci taalee rek bu demee foofa di fa niit moom itam loolu la fa yóbbaale. asalaamaaleykum. jërëjëf Serigne Ahmad Badawi jàpp naa ne mbokk yi doon teewlu am nañ lu leer naññ ci daara ju mag ji nga xam ne moom la Serigne Mouhamadou Mountakha bëgg a taxawal kon lépp xam nañ aw yiw la waaye yëfi lislaam la it nag ndax ni mu ko waxee nii mel na ne dafa bëgg amalaat aji yàlla yoo xam ne danañ bu ñu leen xoolee xel yi nit ñi mën a dem ci ñi Sëriñ Tuubaa yaroon ñu yar leen ci xam-xam waaye yar leen ci jikko yar leen ci jëf ak jëflante bu rafet loolu laa dégg ci lim tënk mu mel ne kon daara joo xam ne nii daara yi Sëriñ Tuubaa yam njëkkoon andi ba mu amee ndigalu rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat loolu bëgg delloo si waat te tàmbalee ko ci ndaw ñi nga xam ne nag bu ëllëgee ñooy doon jiw wi na sëriñ bi defoon ba mu noppee tasaare leen ñu wër réew mi taal ay jum ba dëkk yi mu lim lu ëpp juróom-benn dëkk te loolu yàgg na lu bari juróom-benn téeméeri dëkk te lu bari tegalaat na ci mel na ne bëggaan na nag beneen jiil yu jógaat defaat loolu dem bitim réew ndax nii mu ko sëñ bi waxee Sëriñ Tuubaa xéewal la xéewal nag ñëpp dañ cee war a jot ku ko téye ci barab yaa ngi tooñ kon nag war naa dem te ni mu ko waxee xam-xama ko fa yóbbu nag kon boo defee ay nit nga xam ne fu ñu toog bala ñoo jàngal nit ci seen làmmiñ jàngal ko ci seen jikko su waa lépp dina jàpp ni te nit ñi dëgmal nañ ko waaye war nañ bu ñëwee it jox leen kër Sëriñ Tuubaa yi bari na ci àdduna waaye ku fa dem fekk fa Sëriñ Tuubaa ci noo ko bëggee loolu it baax na nga xam ne tey làkk yëpp dañ ciy jàngale Sëriñ Tuubaa loolu nag mel ne daara ji fas na yéene taxaw doon ci ab jum bu mag ndax sëriñ bi ni mu wax ci biir wax ji ci nganam gu am solo gii mu def barki démb wane na ne daara ji day samp fii rek nekk ab jum waaye nag daara ji day tas ci dëkk bi day mel day nekk seen ndey lañ fay def moom la ñuy tasaare ci àdduna jëpp daara yi ci dëkk bi di ko jàngale yi ci biir réew mi di ko jàngale bitim réew di ko jàngale nga xam ne tey foofu dem rek moom nga ñëw Tuubaa ñooy yem su boobaa barab yëpp doon ay Tuubaa ni mu ko doone ci tur nga ne fu ne Tuubaa naag may wax dañoo bëgg nag mu doon ko ci dëgg-dëgg lii ne Tuubaa ci biir ak njub ak xam-xam foo demat fekk ko fa loolu nag yàlla na ko sunu borom taxawu si xamul mun taxaw dimbale ko sàmmal ñu ko aaral ñu ko ba mu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim waaye àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin fekke fi ay aji yàllu ci génne yu bari loolu yooyu mu sunu borom la yàlla na ko def sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax itam ci wane na ne kóolute gi sëriñ bi am ci yow mate nga ko ci leeral nga ko xam wane na it ne lim la dénk ñor na la ndax ni nga ko peegee nii man koo leeral nit ñi bu leer nañu loolu lu am solo la mbir ñur doo ko may defe noonu moo waral lu ñor Sëriñ Tuubaa ñor leen ngeen ci taxaw fexe ba nit ñi jot ci lu am solo la ndax lu mbir baax bu ci nit ñi jotut ña ci war a mën a jariñ ñëpp duñ ci jariñoo kon nag yéen a ngi góorgóorlu ci di ko jariñ yàlla na yàlla sàmm leen dëgëral leen
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna